في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ambo ka ba legi doyal gula ala ba fi toge bay tay angé sap sap kene ko dugo ci mom kene ko wax ci mom ka ba nek u traité ka ambo ka bi fi toge legi jowgul na fi la mat fukki nit te wona ba legi doyal gula a wéru koor gi ñu nek ni man yeen ñi la wara jaaxal na ma yow góor gi mando de yow lay jëw wala ñoom ambo ka jëw la ma ñoom la jëw waaye du tere mo wax na dëgg ndax aw lu nekké ni du dëgg du yoon nga xaar ba ma jëw la asa kanam ga sew mani bop gaal ambo ka do ma ci xas nak man du ma sa morom ak ma dégg ba daf lo sa lig mu wacc auto bi xam nga bëgg dé hey waye diñu alay me kam yab diñu alay aw kala yab aw negal nit ñi la woré ku di sa studio bi il la wax paré guña u jël sa musique yoko bu mu seuss wañil hey my friend what is your problem ma ngay dugg suma studio di ma yakal suma job waye diñu alay me kam yab malo mu nan man what is your problem my problem is you et ta musique aw negal nit ñi la woré bu heure bi di sa studio bi jël sa musique yok ba mu seuss taw xamne wéru ko musique anu xamna la ma bëgg sa studio tej ko togal fo rek what hey yow xalé bu ndaw bi ya may tecc lo suma studio gis na DJ Alain abon ma fonto de ñalo wona dama minimiser nan gune ba ndaw bi wala dafa ci kam ba sakan xamna lan la sa studio dama la tej ko ma fonto de but she crazy my friend get out of my studio hey la kana angala ba complet ba nak xaar ma daw ñi ma ñam ñu muña hulo aw illa olof bu ci yag rek illa ka angale bo complet dawal pistolet lay gene di jale jom la gene pistolet ma nga dem wa safor mano def luga wa mbaxal mi man lañuy xaar adi det kay wa mbaxal mi am mbok aw dal ba joge li dal ci li aw sa an fi nekk jow mala wax pare guma wala waxi mbaxal safor bari nga lay lijeenti de xana mano mandu adi mbok man ka dama jaaxal lolu sa affaire ta nga def luga man dama yakamti am mbok tempo rek bal ma tek pression te aw sa gunu la ma yakamti ndax man dama wara ndogu ji andi det kay anjaga o ñewat na la fay def wandu yu tamit ni won na la dina ñu ndogu ci anjaga man tamit ne won na ma ni ba fi ñu do fi ndogu la fay def wandu yu kula bayi nga iñane ndogu anjaga iñane mo la ndogu waye da ha bokku ci ñi wara ndogu حي